mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara comme ni ñu leen ko waxee woon démb ci programme bi nga xam ne moo di nuyu xalifa général bu Tidiane du moom lu ñu koy tuddee ndax li sabab loolu moom moo nekk xalifa bu Aynul Maadi gi nga xam ne fa la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi ganee àdduna moo tax ñu tuddee ko xalifa du monde ndax tarixa monde la mooy àdduna bi foo dem rek danga ko fi fekk ni mu amee xalifa général bu Tidiane bu Sénégal am bu Algérie am bu Maroc am bu Côte d'Ivoire am bu Guinée moom fa Sidi Ahmed Tidiane yi ganee àdduna moom xalifa du monde lañ koy tuddee moom nag moo fi war a ñëw ñu ngi nii ci salon d'honneur bi ci kanam tuuti rek dana yegg incha allah ndax avion bi dafa xaw a am retard. programme suba bi dañ bëgg a taxaw maa ngi nekk ak Abbas mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu organisation ci mosquée Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi nekk Wakam waaye suba julli jumaa ji incha allah ñu ngi koy defee grande mosquée waaye li ëpp solo ci mbokku taalibe ñu koy wax muy xadratul jumaa ji waa jumaa ji dinañ ci ànd ak abnaaw xadratul Tidiane ñuy ñaan fu abnaaw xadratul Tidiane nekk képp ku daan ànd ak ñun ci xadratul jumaat ci biir Dakar ak li ko wër ñu ñaan ñu ñëw teewee ci xadratul jumaa bi nga xam ne xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi mooy ñëw ànd ci ak ñun. maa ngi taxaw ak Abbas nag bu paree programme yi ci topp ñu wax maanaam suba dinañ def xadratul jumaat tàkkusaan insha allah fa la koy jullee bu paree ñu jiital wadifa buñ ci paree teg ci xadratul jumaat samedi bi incha allah dana dem jullee tàkkusaan ci mosale Thierno Saïdou Nourou Tall fa lay jullee tàkkusaan maanaam ñu def fa wasifa ci samedi bi dimanche bi bu ñu xëyee danañ dem Louga bu ñu jógee koo Louga day ñëw fanaan si waat nag Tiwaawan bu fanaanee Tiwaawan bu xëyee dana dem Kaolack ci altine bi incha allah bu jógee ko foofu ci la war a dem Wurusoo gi fa la war a dem daal maanaam ci gàttal Fuuta tournée Fuuta bi ak kilifa yam fa war a seeti yëpp mu seeti leen incha allah bu ci jógee ko dina dellusiwaat Dakar programme yi ci topp danañ ko gën a leeral danañ topp programme bi par programme incha allah ñu bàyyi Abbas programme mu àjjuma bi suba nit ñi ñu sàkku ñu teel a ñëw julli si tàkkusaan bu ñu ñëwee it organisateurs yi fu ñu leen yemloo ñu yem fa bëgguñ fa benn pëccëxoo incha allah sëñ Abbas bisimilah. jërëjëf sëñ Fata mbokk yi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo daanaka dañu am gan bu mag boo xamante ni bii tey jii moom mooy xalif mondial bu Seydina Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bàyyee ko Aynul Maadi ñëw ci suuf bu tedd ci suufu Sénégal bu fas yéene nag ubbee programme bi nag ci juma grande mosquée bii ñu tuddee mosquée Seydina Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nekk ci Wakam Mamel ci quartier Cheikh Oumar Foutiyou Tall xaw a dende ak cité bi ñuy wax cité Mbacke yu fay ñu tuddee ko léegi Touba Renaissance foofu la mosquée bi nekk sorewul terminus P7 képp ku agsi ba terminus P7 bi rek daanaka agsi nga waaw donc ñuy ñaan ñëpp ñëw nga xam ne programme bi ñu ngi koy dalalee tàkkusaan ñëpp ñëw jullee si tàkkusaan bu ñu jullee tàkkusaan ba pare rek lal wasifa bu ñu paree sàddante kaddu bu ñu paree jublu ci xadratul juma ànd ak dal ànd ak teggin ñëpp ñëw taataan si yiw ak barke ci ndigalu kilifa yi wasalaam. waaw jërëjëf Abbas kon nag mbokk yi mu ngi noonu ñu ngi nii ci salon d'honneur bi incha allah délégation yi nag kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal nga ko tariqa bi kilifa yi yabal nañ ay délégation ambassadeur yaa ngi fii waa Medina Baye yàlla dogal na xalifa bi yabal na délégation ki nga xam ne it mooy xalifa général de Tidiane yabal na délégation mu ngi ci yoon bi di ñëw muy Serigne Babacar Sy Mansour waaye it Serif Abdou Moutalib njabootam yëpp ñu ngi fi teew Thierno Bachir Tall mu ngi yabal na délégation mu ngi ci yoon di ñëw waaye Thierno Cheikh Ahmed Tidiane yi Ba bu Medina Gounass délégation mu ngi fi wax ne daal dëgg la jàmp na
lool ndax daanaka information bi démb la ñëw waaye xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour ak rakkam Serigne Maodo Sy ànd ak seen rakk yi nekk ci seen ron ñoo joxe ndigal ne ñun ñëpp nañ jug taxaw lépp lu ñu war a taxaw ñu taxaw ko démb bi ñuy yabalee ndaw ñu jokkaloo ñun lañ ne amatuñ toogaay lu ñu war a taxaw ci wàccaayu ñëwu xalifa bi danañ ko def Serif Abdou Moutalib it woowaat ñu sàkku ne lu ñu war a taxaw ñu taxaw ko Thierno Bachir démb mu wootewaat ne day sàkku taxawaay bu ñu war a taxaw ñu taxaw ko kon gan gi ganu tarixa bi la waaye ganu ndaw ñi la incha allah gannaaw bu nga xamee ne président de la république moo ko invité waaye mu def bëgg defaale occasion li ci xaj ci yenn kilifa mu man war leen a seeti dana leen seeti li ñuy leeralaat tamit ci lu gàtt mooy programme bi nekkul ñun ci suñu loxo bokkut ak ab naaw xadaratul tijaaniyati bu invité benn kilifa su boobaa ñun ñooy coordonné fa mu war a dem ak la ci aju waaye nii ngeen gisee programme bi ñun noonu lañ ko gisee dañuy ànd rek ci déroulé ko fexe ba lépp jaar ci yoon te na mu gën a rafetee li tax may wax nii bëgguma mu am benn këru diine bu mu war a demul ngir xataa yi ñëwam ñu woo ma ne ma lu tax ñëwul xaw na am lu ñu ci dund moo tax may leeralaale lii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.